yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéen a ko moom gaañi bokk leen ko waay. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. bis bu dellu si moo neex bis bu dellu si moo neex cey la fee mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalif général kulli murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. ndigalu Serigne Thierno Sall mi nga xamante ne bii moo fi nekkal Seexul Xadim kilifteefu Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaa ci jikko yi rafet ya yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko Serigne Abdoulahi Jonn di jëwrinu daayira makaarimal axlaa bu Tuubaa Menge moo leen di woo ci bis bu am solo bis bi nga xamante ni bii ci la gane woon àdduna saa bu delsee rek ma fàttaliku ko bis bi kañ la àllarba ñaar fukki fan ci weeru mars programme bi nii lay tëddee bu ñu demee ba jour ba danañ fa daje def ay zikar ak ay xësida ak ay dog bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi jox kàddu gi nag ki nga xamante ne bii mooy Serigne Babacar Fall ñi gën koo ràññee ci Moussa Fall ñeenti waxtu lay doon ba jàpp juróom-ñeenti waxtu maanaam 16h ba 19h buñ ca noppee ñi xam ne waxtu dog jot na allahumma laka sumtu ñi daal di dog julli timis daayira makaarimal axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñëw nag ak yéen ci kuréel goo xamante ne bi ñoo koy def lu ko tàmbalee 19h30 ba 20h30 Serigne Abdoulahi Jonn di ci wax képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu bis bi nag ñi ciy fàttaliku ki ñuy jooy te noppeeguñu mooy Serigne Fallou Ndaw danañ ko ci rendre hommage di ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko buñ ca noppee soxna Adam Ndour yëkkati fa xëcc yu am solo moom dana bokk ci ñuy participer ci guddi gi buñ ca noppee ñu jox Mara Fall Baye Fall bi moom te dana fa yëkkati laa ilaha illallah ba xol yëpp yëngatu buñ ca noppee ñu jox alxaaji ba cantaakoon bu mag bi taalibe soxna Ayda Saaliw Cuun bi moom tam dana fa yëkkati li nga xamante ne bii moom may ay zikar ba xol yëpp seet buñ ca noppee danañ woo Baye Fall yi nga xamante ne bi ñoom tamit ñoo tuddee seen bopp Mafatihul Bichri ñu ñëw ñoom tamit yëngal guddi gi ba mu am solo buñ ca noppee nag kan mooy àggale guddi ga nag jàng ko ba xol yëpp feex mooy Serigne As Thiam njiital kuréel sopp Serigne Fall mbokk yi bés bi kañ la àllarba ñaar fukki fan ci weeru mars bés bi nag kan lañ ko jagleel wala ñan lañ ko jagleel Serigne Abdoulaye Jonn ne jagleel naa ko Serigne Modou Sall nekk xaritam bokk ci daayira makaarimal waaye ak Cheikh Ndiaye itam fàttewuñu ko lu yàgg dëgg la Cheikh Ndiaye itam bokk na ci ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu jaglelee bés bi ak kan Serigne Malick Sall le grand marabout tradipraticien njiital cabinet Tawfekh nekk fii ci Latmingué programme bi kañ la àllarba ñaar fukki fan ci weeru mars mu ngi ciy woo itam daayira nuuru daaray ni bu campement Latmingué di ay dëkkandoo yu yàgg ànd ci xasida yi Serigne Abdoulahi Jonn di ci woo dëkk bi nga xamante ne bii foofu la jógee ñëw fii ci Latmingué maanaam fa la fekk baax fekk ko fa muy ndil mu ngi ciy woo góor ñaak jigéen ña waaye tam Serigne Abdoulaye Jonn mu ngi ciy woo Baba Ndiaye animateur ak Biju Ndong animateur mbokk yi bés baa ngi kañ la àllarba ñaar fukki fan ci weeru mars ku dégg lii rek mooy sa woo Serigne Abdoulaye Jonn ànd ko ak daayira makaarimal axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñaanal Serigne Thierno Sall sun borom guddal fanam lool te wéral ko bés bi nag da ngeen ko am en direct ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV bu ko kenn tardé asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh na moon doon ko laaj seen émission pencum lasaraar bu ko nopp yëpp déggee xel yi dina daj Serigne Malick Sall di ko amalee fële ca cabinet Tawfekh TV pencum lasaraar dana ñëw ak yéen ci yeneen anam yu bees waaye ñu ngi koy ànd ak rajo Lat FM 96.0 pencum lasaraar dina waxtaane lépp luy asraar bokk na ci wàllu àndandoo nan lay def nit pencum lasaraar du ca yem waaye dina
dina waxtaan ak yéen ci lépp loo xamante ni bi jafe-jafe la bu asraar mën a lijjanti rek déglul sa émission pencum lasraar alxames bu jot ñeenti waxtu jotee ba juróom benn waxtu maanaam 16h ba 18h asraar dana indi ay cadeau yu am solo jagleel leen ko waaye pencum lasraar dina waxtaanee wàllu rab wàllu ndox mu siti wàllu néew kàttan yeneen ak yeneen danañ leen ubbil ligne bi yow mi bëgg a seetlu nag xam nga Serigne Malick Sall nam doon def ci pencum lasraar noonu lay continuer ba tey di leen seetal seeni mbir bam leer képp ku bëgg a woote ci émission bi man nga def 77 252 75 53 77 252 75 53 pencum lasraar ngeen koy am ci Lat FM 96.0 ak cabinet Tawfekh TV alxames bu jot bu 16h jotee jàpp 18h pencum lasraar ci rajo bu mag bi Lat FM 96.0 bu ko kenn tardé Lat FM notre fierté jeex fajal aajo yi wéral tawat yi ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti Tawfekh. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. cabinet Tawfekh TV ci seen jotaay bi ñu wax xam sa gént ñëwaat nañ ci ak yéen beneen yoon ngeen koy am ay bés bu jot ci waxtu yi incha allah waaw di leen waxit ne émission xam sa gént yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy envoyé seen gént jàpp leen ne nekkul heure bi ngeen envoyé seen gént rek dañ leen war a tontu automatiquement déedéet ndax lépp loo gis surtout ci sunu liggéey ci temps la ñuy dox kon képp koo xam ne am na gént charte bi mooy na ko def audio comme nii ñun heure bi ñu leen jagleel ci émission saa bu yegsee ñu ñëw ci ak yéen tegal leen ko ngeen déggal seen bopp ñu firil leen ko bam leer naññ ci seen nopp. kon yaakaar naa ne lii doon na wax ju am solo pour yéen ñëpp ngeen bàyyi ci xel di leen wax ngeen gën a abonné itam abonné leen te partager liggéey bi di leen wax nag ne képp koo xamante ne bii jot na géntam wala jot nañu géntam incha allah danañ ko firil gént boo xamante ne bii firiwuñ ko dégluwaatal yow mi envoyé audio bi su amee musique buy daw ci suuf duñ ko firi bu fekkee ne it am na. maanaam son bi melul leerul comme ni war a leeree nga yore ko di écouteurs yi ba leerul wax ji leerul du jàll ci émission bi kon loolu ñu bàyyi ci xel bu amee musique ci suuf duñ ko firi waaye bu son bi leerul itamit duñ ko firi maanaam nga koy wax mu am coow ci biir mu bëri ay biir yeeg yooyu
duñ ko firi kon daal li ñuy bëgg mooy émission boo xam ne wala audio boo xam ne audio bu set wecc la numéro yi ngeen ñu koy affiché mooy numéro yi ngeen ñu koy yónnee nag mooy ci numéro yooyu di affiché. beneen ba tam mooy ñu yëgal leen bis bi nga xam ne mooy bisu Serigne Abdoulaye Dione bi gis ngeen publicité bi waaye le 20 mars bi ñu bokk ci ñu jaglelee bis bi muy doon lu am solo nag ndax bis boo xam ne bisu Serigne Touba la ñu bokk ci ñiñ ko jagleel loolu jagle gën a koo rëy. beneen bi tam mooy gis ngeen fi beneen publicité boo xam ne yëg ngeen ko mooy émission boo xam ne ñoo ko war di def Lat FM 96.0 ñu ngi ndokkale directeur ba ak mbooleem ñu koy jàppale ci liggéey bi boobu tamit waaj leen ko incha allah chaque jeudi la 16h 18h waaye bu koor gi jàllee nag danañ ko yóbbuwaat 19h 21h. pencum lasaraar nag asaraar lañ ciy waxtaanee comme ni muy amee ci cabinet Tawfekh TV noonu la fay amee ci rajo bi waaye li ci gën a neex mooy da ngeen ñuy seetaan ci cabinet Tawfekh TV. di ñu déglu ci 96.0 loolu nag lu am solo la ñu bàyyi ci xel comme ni ngeen ñu doon dégloo ci Diine ji FM te it Diine ji FM nag moom incha allah sunu rajo la boobu duñ ko bàyyi danañ continuer di fa def ay émission waaye itam bëgg nañoo yaatal sax ba bépp rajo boo xamante ne bii mu ngi émettre fii ci réew mi ñu teew fa incha allah rabbi loolu sunu bëgg-bëgg la yàlla nañu ko yàlla may. kon yéen soppa yi gën leen a ñaan xam ne am nañu yéen yu bare pour liggéey pour yéen incha allah rabbi kon xam naa ne actualité bi nag da ngeen ñu koy jéggal ndax temps bi liñ ci jot a jël dafa bari kon dañuy dem tey dañ leen indil juróom benn gént yoo xam ne incha allah seeni borom ñoo ñu ko andil su ko defee nag comme pencum lasaraar dina am incha allahu jeudi kon duñ dugal benn boo xamante ne bi rek ci wàllu asaraar la kon xaar leen ñu ko jeudi 16h ba 18h incha allahu rabbi waaye itam ñu baal leen àq ci koor gi nga xamante ne bi moom la ñu dëgmal di ñaan suñu borom ñu fekkee ko at yu bari lépp luñ ci jaamu yàlla mu nangul ñu ko. démb ci aljuma ji itam moo nekkoon le 8 mars le 8 mars nag buñ ko waxee xel yi dafay daj jigéen ñi maa ngi koy wax démb ci Lat FM ci benn plateau boo xam ne defoon nañ ko fa ma wax ne jigéen ñi li ñu liggéey dafa tuuti lool ci benn fan waaye nag benn fan bi njukkal la buñ leen jagleel ci bis boobu. kon jàngat mooy ku ci doon toroxal jigéen na ko yërëm te xam ne jigéen képp ko suñ borom jox teraanga jox nañ la teraanga joo xamante ne bii teraanga gënu koo rëy kon nañ leen ci góorgóorlu bu baax a baax yërëm soxna yi di waxtaan ak ñoom di fexe déggoo ak ñoom di wax ne laata lislaam jigéen amoon na fuñ ko yóbbu woon waaye nag ba ñu ñëwee ba diina lislaam ñëwee nag jox na gëdd jigéen kon nag ci loolu ñu ngi ci xaasal ñaari sang yu baax a baax kenn ki mooy Soxna Aïda Saliou Thioune dëgg jëmmi Serigne Béthio moom bu ñu waxee jigéen dañ koy tudd ndokkale ko ziyaare ko waaye tam tudd sunu waajur wi moom tam référence la ñaanal ko waaye tudd tamit Soxna Fatou Diallo directeur Ali Imran TV ñoom daal la ñuy ndokkale ci bés bi incha allah rabbi kon Ibrahima Sall moo nekk ci caméra bi waaye tam moo nekk ci montage bi di leen wax ngeen gën a abonné déwénati leen nag ci koor gi ñuy waaj a dugg di ñaan ñett yegg ko jàmm incha allah rabbi gouvernement bi nag amaan na ay ministres yu bees waaye duñ ci waxagum yéen ñëpp xaar leen ni incha allah danañ ñëw ba mu gën a leer ci actualité bi incha allah rabbi kon Ibrahima mën nga ñoo jox sunu gént gu njëkk ñu déglu ko te firil ko mbokk yi incha allah. waaw damaa gént woon daal di jooy yu métti sax jooy nag li ko waraloon mooy si biir gént gi dama am benn xale bu jigéen daal boo xam ne dama koo sàkku léegi nag bi mu paree moom si la ma boole moom tamit moom si la ñu wax ko ni ñi daal loolu nag moo ma doon jooyloo waaw loolu daal ma bëggoon a xam lan mooy firi moom si gént gi. jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo googu gént di sàkku nit maanaam gént di violer nit maanaam gént di tëddee nit pour mu gën a leer loolu rab moo koy def waaye nag bu fekkee li nga koy gént bëriwul comme at mi yëpp benn yoon nga ko ci gént wala ñaar yoon loolu lu normal la ndax lu war a nekk ci yow loolu war a génn waaye nag la fait que jooy yi nga ciy jooy ci gént bànneex la jooy ci gént bànneex la loolu nañ ci bàyyi xel képp koo xam ne gént na
dara ba rax ci ay jooy néeg ne bànneex buy ñëw la incha allah rabbi loolu nekkul jafe-jafe incha allah rabbi kon ñu dem déglu sunu ñaareelu gént te ñëwaat incha allah. dama am benn gént bu ma bëgg a laaj man daal dama gént man ak sama benn mag ak sama benn rakk ñu ànd yéeg si saret sëriñ bi nag fas lañ ko teg fas bu xonq la sëriñ bi nag fas lañ ko teg fas bu xonq la waaye daal damay dem ba si benn tool rek gis fa benn jaan bu mag a mag yeewu daal yeewu bu mag a mag a mag ni nga xoolee yeew gi gis beneen ñoo jékki-jékki daal gis foofu yëpp ne ay yeew moo fa nekk ci wër taxawoon yëpp ay yeew ñoo fa nekk te yooyu nag du ay yeew yu ndaw daal jaaxal na ma loolu man xaaral ma laajte ko ba xam ne incha allah. jërëjëf mbokk mi ci géntu gu am solo googu gént yi ci sereet boo xam ne dafa takk fas dañ la wax ne da nga dugg ci soxna soo xam ne soxna su njaboot lay doon waaw léegi nag yeew yi nga xamante ne bi gis nga ko ci mu bëri loolu wàllu àndandoo la àndandoo mën na bëri lum lay yàqal waaye couleur fas bi mooy lu fas yi nga wax ne dafa xonq kon guro yu xonq ngay ut léegi nag man bu boobaa sarax bi ma ci taamu mais utal guro yu xonq sa limu at bu ko defee nga jàng ci wa samaay wa taariq 313 fois bu baax da ngay def 3 def 10 door a def 300 yi nga ëf ko ci nga génnee ko sarax incha allah boo ko defee rek incha allah yàlla mën na laa suturaal sax incha allah rabbi ba lu ci doonoon jafe-jafe boo ci duggee yàlla mën na ko fànq incha allah rabbi kon nañ dem jëli sunu ñetteelu gént te ñëw incha allah. gént gi dama gént man ak sama yaay ñu ànd doon dem julli ji ba pare bi ñuy dëpp nag mu jox ma xaalis daal ne ma naa ko jëndaaleel kurus ma ne ko waaw man nag doo ma jëndal après mu daal di may jox ma ne 5000 dama léegi waa demal jënd boo paree nga indi ko léegi man bi may jënd ji maa ngi yoroon sama kurus man tamit maa ngi yor kurus gi di wérd ci côté jumaa yi noonu di wër ñiy jaay kurus di wérd ci sama kurus man di wëraale kurus yu may jënd ci jaaykat bi. jërëjëf mbokk mi ci géntu gu am solo googu gént ñu yónni la kurus baax na li muy tegtale mooy wirdakat nga waaye itam turu yi ngay wirde bu dee tur ngay wirde li maanaam am nga ci ijaaba bu fekkee ne it wirdaagoo tur wala wirdaagoo dara itam na nga xool góor gu baax wala ko xam tur mu jox la tur nga liggéey ko incha allah boo ko defee yàlla dina la ci defal tawfeex beneen ba tam mooy yow war ngaa ut kurus boo xam ne da nga koy jënd nga boole ko ak 5000 bi feeñ ci gént gi nga sarax ko jigéen bu fekkee ne maire bi mu ngi fi yàlla na yàlla dogal mu nekk fi te suñu borom guddal fanam nga génnee ko jox ko sarax loolu tam dina ci doon lu am solo incha allah rabbi kon ñu dem jëli sunu ñeenteelu gént incha allah. waa démb dama gént xaaji diggu guddi ay rebelle bandi jël ci ma suñu kër yóbbu ma si àll ba si seen dëkkuwaay fekk ba ma fa demee ma fekk bi ñu fa jàpp ay nit mais ba ma ñëwee dañoo bàyyi ñooñu ñu ne soxlaatuñ ñooñu man lañ soxla quoi dañoo bàyyi ñooñu man ñu ne dañ may rey ñu timma di ma dóor balu fetal di ma jëm di ma gor tuur sama deret bañ yaakaar na dee naa ñoom lu lañ jàpp bañ demee ba ma nag si laa daw jóg daw gaañu naa nag sama deret yee ngi tuuru mais maa ngi daw te dafa mel ni bi may dawee noonu foofu dama gën a am doole te dama gën a gaaw dama gën a am kattan daal mais terewul ñoom yi retourné nañ topp moo di ma tiire ay balu fetal may mbas bari dalul ma may daw ñu may tiire topp moo ba ma dugg si benn dëkk léegi ba ma dugg si dëkk bu mag la boo xam ne ponk lu dëkk comme genre kaw rek mais dëkk bi amul lampe amul courant amul dara diggu guddi lu mu guddi yëpp dëkk bi kenn tëddul daal kër goo dugg rek fekk nga nit ñi ñu ngi tëdd seen diggante bi léegi ba ma jaaree foofu waa dëkk bi génn yor seeni lampe di nit na am na ku jaar si dëkk bi am na ku dugg si dëkk bi bu ñu nit seeni lampe nag léegi man ma daw continuer ba ma àggee suñ dëkk suñ kër gu mag gi kër gi nga xam ne mooy suñ kër gu mag gi sama papa ne ba ma agsee foofu tak ma fekk waa kër gi ak waa suñu waa dëkk ñëpp ñu ngi dajale si kër gi di seetaan télé ma dugg seen biir taxaw fa ak sama deret mu ngi tuuru mais waa dëkk ba le ma jaaroon ñu génn topp ma di ma seet ñoom ñu ñëw fekk ma foofu di ma wër mais ba tey xàmmewuñ ma si biir nit ñi mais si ñoom wër gi may wër sama benn mag bu jigéen sama doom baay si la bokk
sama benn doom baay si wër boobu la bokk mais moom kooku rek moo ma si mujjee xàmmee ba mu ñëwee ba si man nit ma gis sama deret si laa ne ko noppil ñii man la ñu seet soo waxee dañ may rey moom it mu noppi ànd ak man waxu dara ba bër set wecc fajar gi may jàll suñ kër gi ndaw gi fa sama yaay ne pour seeti sama yaay ba may dem bu jub suñ kër ma gis benn oto bu gaare boo xam ne ñaari jànq jigéen ñoo fi wàcc jigéen ñu njool am yaram wàcc dugg sama néeg yaay génnaat fekk sama yaay nga tëdd si buntu kër gi ñoom ñu départ bañ départee lañ gis sama yaay si buntu kër gi ñu xool ko mais waxuñ ko dara dañ ko xool ba seen xool seet ñu duggaat seen oto taal seen oto dem ba ma agsee sama yaay ne ma man de am na benn grand bu fi ñëw grand bu dijji ku ponkal benn bandi fii la ma fekk dóor ma toroxal ma def ma lu ne moo ma dóor ba tëral ma fii mais dafa foogoon ne dee naa moo tax mu bàyyi ma fi léegi nag sama yaay ne ma xam naa dina fi ñëwaat te bu fi ñëwaatee daf may rey man moom xaw ma kat mais kii daf may rey foofu daal la gént gi jeexee loolu daal la ma wax ma yeewu ma tiit si lool nag. jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo gi ndeysaan am na solo trop gudd na waaye lu jar a xam la te jamono bu ne dañuy wax ne gént gu gis rek message la kon am ngeen message bu ngeen war a xam incha allah waaw gént gi baax na mais li ci bon mooy deret ji nga xamante ne bi feeñ na ci waaw fetali ci ñëw yëpp xabaar la kon liñ lay digal mooy da nga fexe nga ut ndawal nga di ko génnee sarax ndawal génneel sarax waaye itam booy tëdd itam boo mënee di léema wa samaawa taariq juróom-ñaari yoon waaw bu ko defee ak isa jaa nasrullaahi wal fathu juróom-ñaari yoon di ko léemoo baax na wala ayatul kursi yi waaye fexeel nga def saraxu ndawal bi boo ko defee incha allah yàlla mën naa def jàmm incha allah waaye itam bisu alxames tam utal juróom-ñaari kilo mboq ak juróom-ñaari kilo dugub mboq bi nga jàng ci wa samaawa taariq juróom-ñaari yoon dugub ji nga jàng ci isa jaa nasrullaahi wal fathu juróom-ñaari yoon mboq bi nga jox ko góor dugub ji nga jox ko jigéen incha allah loolu tamit baax na lool incha allah lay dàq wàllu woowu incha allah rabbi kon ñu dem jëli sunu juróomeelu gént te ñëw incha allah. ma gént gi ma gént sax man xam ma gént lu mu doon ndax damaa gént am ko yor bik ci ki ma gént nag bu yor bik bi moom ak kaye bi moom xàmmee naa ko waaw ci gént gi mu jox ma bàyyi Saam Aminta mun ni ma ndax dangaa mas a rey nit ma tiit ne ko waaw tiit naa ci gént ba ne ko waaw mu bind ma daal di ko maa ngi daw nag di ko dabi nag ci gént gi naan ko musuma rey nit yàlla tere ma rey nit loolu ma la. jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo googu maanaam gént ñu ne la ndax da ngaa mos a rey nit tekkiwul ni da ngay rey nit waaye li muy firi rek mooy xabaar la booy jot. waaw xabaar la booy jot xabaar bi nag mën na baax comme mun na bon waaye nag kon li ci gën ci sa wàllu sarax moom dañ lay digal nga ut sa yére nga génne ko ci sarax daa wax ne boo ko defee incha allah yàlla dina def jàmm bu baax a baax incha allah bi génneel sarax sa yére kon day mel ni fii la gént yi yem waaw kon ñu dem jëli kon sunu gént gu mujj kon mooy doon sunu juróom-benneelu gént bu ko defee ñu ñëw firi ko door a tàggoo incha allah rabbi. daa am lu ma gént bi mu nekkoon lu ma xaw a tiis kii jaaxal loolu moom góor du ma si leer daal doxal léegi ma gént daal am na ne woon si benn bërëb ñu si bon léegi waa ji yëkki centre bal bi jox ma ko duur bal bi jox ma ko léegi bi ma ko joxee nag ma daal di téye bal bi ma téye ko porte ko téye bu jekk dugal ko si kaay dugal digal bi sax damaa jaaxal ndax dugal bi dafa rafet après ñooñu séeri def noonu mel na sëpp seen tànk ban gu dugg man lu ban gu si kaw gason bi noonu laa def ban gu après nees bi si gellaa seen Macky Sall ne seen kanam Macky Sall am fu mu yónni ne ko neel ñooñu nañ gaaw dama yóbbaale bal bi léegi Macky Sall fi mu nekkoon ak fi ñu newoon ñun comme soriwul koy ay 5 mètres 9 mètres mais mujj na ba jege ñu nga xam ne suñu diggante ak moom ay 2 mètres 3 mètres après c'est la duggee si biir kay bi rek ma bëggoon daa ma am lu ma si xaw a leer. jërëjëf mbokk mi ndeysaan mbaadu buy dem le 2 avril la yóbbaale bal bi ndeysaan waaw gént di football baax na fii nag dafa bëri ay werante waaye man li wér laa lay wax mooy gént di football baax na
fekk gaañu amul ci rek baax na waaw. léegi nag kon Macky Sall mi ci feeñ sax baax na gént gis kilifa gu siiw ci gént yiw la loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. kon man nga it di daw di am looy dàq muy xaw a jafe waaw man nga it di daw di am looy dàq mu xaw a jafe waaye loolu bu boobaa bu fekkee xam nga Macky Sall yére bu mu ci sol yére bu mel noonu ngay génnee bu fekkee xamoo ko ci yow yére bi nga sol yére bu mel noonu ngay génnee boo ko ci xamul génnee ci lu weex rek ala kulli xaal boo ko defee rek incha allah yàlla mën naa def tawfeex bu baax a baax. kon jërë ngeen jëf mbokk yi lii lañ leen andiloon ci seen émission xam sa gént waaye wax leen tam ngeen gën a abonné waaye tam mën ngeen ñoo topp sunu page TikTok muy Serigne Malick Sall l'officiel incha allah bi di leen wax ak émission bi jeudi bi ci Lat FM incha allah bi 16h 18h waaye tam baalu leen àq ci weeru koor bii ñu dëgmal di ñaan lépp luñ ci jaamu borom bi yàlla na ko nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox leen dig daje beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. bis bu dellu si moo neex bis bu dellu si moo neex cey la fin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké xalif général kulli murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. ndigalu Serigne Thierno Sall mi nga xamante ne bii moo fi nekkal Seexul Xadim kilifteefu Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaa ci jikko yi rafet ya yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko Serigne Abdoulahi Jonn di jëwrinu daayira makaarimal axlaa bu Tuubaa Menge moo leen di woo ci bis bu am solo bis bi nga xamante ni bii ci la gane woon àdduna saa bu delsee rek mu fàttaliku ko bis bi kañ la àllarba 2 fukki fan ci weeru mars programme bi nii lay tëddee bu ñu demee ba jour ba danañ fa daje def ay zikar ak ay xësida ak ay dog bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi jox kàddu gi nag ki nga xamante ne bii mooy Serigne Babacar Fall ñu gën koo ràññee ci Moussa Fall 4 waxtu lay doon ba jàpp juróom-ñeenti waxtu maanaam 16h ba 19h buñ ca noppee ñi xam ne waxtu dog jot na allahumma laka sumtu ñi daal di dog julli timis daayira makaarimal axlaa bu Tuubaa Lat Menge ñooy ñëw nag ak yéen ci kuréel goo xamante ne bi ñoo koy def lu ko tàmbalee 19h30 ba 20h30 Serigne Abdoulahi Jonn di ci wax képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu bis bi nag ñi ciy fàttaliku ki ñuy jooy te noppeeguñu mooy Serigne Fallou Ndaw danañ ko ci rendre hommage di ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko buñ ca noppee soxna Adam Ndour yëkkati fa xëcc yu am solo moom dana bokk ci ñuy participer ci guddi gi buñ ca noppee ñu jox Mara Fall Baye Fall bi moom te dana fa yëkkati laa ilaha illallah ba xol yëpp yëngatu buñ ca noppee ñu jox alxaaji ba cantaakoon bu mag bi taalibe soxna Ayda Saaliw Cuun bi moom tam dana fa yëkkati li nga xamante ne bii moom mooy ay zikar ba xol yëpp seet buñ ca noppee danañ woo Baye Fall yi nga xamante ne bi ñoom tamit ñoo tuddee seen bopp Mafatihul Bichri ñu ñëw ñoom tamit yëngal guddi gi ba mu am solo buñ ca noppee nag kan mooy àggale guddi ga nag jàng ko ba xol yëpp feex mooy Serigne As Thiam njiital kuréel sopp Serigne Fall mbokk yi bés bi kañ la àllarba 2 fukki fan ci weeru mars bés bi nag kan lañ ko jagleel wala ñan lañ ko jagleel Serigne Abdoulaye Jonn ne jagleel naa ko Serigne Modou Sall nekk xaritam bokk ci daayira makaarimal waaye ak Cheikh Ndiaye itam fàttewuñu ko lu yàgg dëgg la Cheikh Ndiaye itam bokk na ci ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu jaglelee bés bi ak kan Serigne Malick Sall le grand marabout tradipraticien njiital cabinet Tawfekh nekk fii ci Lat Menge programme bi kañ la àllarba 2 fukki fan ci weeru mars mu ngi ciy woo itam daayira nuuru daaray ni bu campement Lat Menge di ay dëkkandoo yu yàgg ànd ci xasida yi Serigne Abdoulahi Jonn di ci woo dëkk bi nga xamante ne bii foofu la jógee ñëw fii ci Lat Menge maanaam fa la fekk baax fekk ko fa muy ndil mu ngi ciy woo góor ñaak jigéen ña waaye tam Serigne Abdoulaye Jonn mu ngi ciy woo Baba Ndiaye animateur ak Biju Ndong animateur mbokk yi bés baa ngi kañ la àllarba 2 fukki fan ci weeru mars ku dégg lii rek mooy sa woo Serigne Abdoulaye Jonn ànd ko ak daayira makaarimal axlaa bu Tuubaa Lat Menge ñooy ñaanal Serigne Thierno Sall sun borom guddal fanam lool te wéral ko bés bi nag
da ngeen ko am en direct ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV bu ko kenn tardé asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabina Tawfekh. ko na moon doon ko laaj seen émission pencum lasaraar bu ko nopp yëpp déggee xel yi dina daj Serigne Malick Sall di ko amalee fële ca cabinet Tawfekh TV pencum lasaraar dana ñëw ak yéen ci yeneen anam yu bees waaye ñu ngi koy ànd ak rajo Lat FM 96.0 pencum lasaraar dina waxtaane lépp luy asraar bokk na ci wàllu àndandoo nan lay def nit pencum lasaraar du ca yem waaye dina waxtaan ak yéen ci lépp loo xamante ni bi jafe-jafe la bu asraar mën a lijjanti rek déglul sa émission pencum lasaraar alxames bu jot ñeenti waxtu jotee ba juróom benn waxtu maanaam 16h ba 18h asraar dana indi ay cadeau yu am solo jagleel leen ko waaye pencum lasaraar dina waxtaane wàllu rab wàllu ndox mu siti wàllu néew kàttan yeneen ak yeneen danañ leen ubbi ligne bi yow mi bëgg a seetlu nag xam nga Serigne Malick Sall nam doon def ci pencum lasaraar noonu lay continuer ba tey di leen seetal seeni mbir bam leer képp ku bëgg a woote ci émission bi man nga def 77 252 75 53 77 252 75 53 pencum lasaraar ngeen koy am ci Lat FM 96.0 ak cabinet Tawfekh TV alxames bu jot bu 16h jotee jàpp 18h pencum lasaraar ci rajo bu mag bi Lat FM 96.0 bu ko kenn tardé Lat FM notre fierté jeex fajal aajo yi wéral tawat yi dalal nga xel yi ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabina Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay